Abdourahmane Ly, directeur de l'insertion du ministère de la formation professionnelle, de l'apprentissage et de l'insertion. Matinée bi nag comme ci ndigalu son excellence monsieur le président de la république bi nga xam ne vraiment depuis mu ñëw ci boppu Sénégal teg na ay projet programme structurant yoo xam ne mën nañ ci citer yu bari tey te yi ko ŋànk yëpp ñu ngi fi woon tey donc ci aussi ndigalu madame Mariama Sarr, ministre de la formation professionnelle, de l'apprentissage et de l'insertion, direction de l'insertion, initié woon lëkkaloo ci ak la coopération luxembourgeoise ak acteurs yi nga xam ne ñëpp ñoo ŋànk au niveau local sur l'ensemble du territoire national ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllum xëyu ndaw ñi ñu lëkkaloo ci organiser matinée yi nag objectif principal bi vraiment moo nekkoon ñëw tey présenter jeunes yi possibilité ak opportunité yi nga xam ne am na avec les dispositifs yëpp ñëw nañ tey daje fi informer jeunes yi ci possibilité yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum xëy ci wàllum employabilité maanaam ci wàllum formation donc te ci journée bi tey nag dañoo décider aussi octroyer ay bourses de stage yoo xam ne entreprises yi ñoom ci seen bopp ñoo ñëw fii tey ci suba plus de 40 entreprises vraiment ñu leen ci remercier ñëw nañ répondre nañ à l'appel def ay entretien ak jeunes yi ñoom ñooy tànn ci ñi nga xam ne ñoom la ñu bëgg a recruter pour jël leen en stage te incha allahu rabbi jeune bi nga xam ne am na chance su tey am stage bu ñëwee ci entreprise bi góorgóorlu bu contrat bi jeexee besoin bi mën na fa créer wu ñu embaucher ko jël ko signer ko CDI. waaw sant ci yàlla bu baax vraiment di leen ci remercier di wax ne ñoom comprendre nañ li nga xam ne matinée bi tey moo ko tax a jóg parce que information la ñu wax ci opportunité yi nga xam ne ñoom dinañ ko am tey buñ fi ñëwee parce que structure yëpp ñëw nañ comme ni ma ko waxee et que aussi tenter waale seen chance ci entreprise yi nga xam ne du tout le temps la ñu mën a gisante parce que entreprise mën na soxla du am à disposition vraiment loo xam ne koo xam ne mën na ko recruter day dem wëri ko mais tey dañoo am possibilité entreprise yi tey ñu jox leen possibilité boo xam ne dañu toog de la main d'œuvre qualifiée ñëw fi ñoo xam ne formé nañ leen ñoo xam ne diplômé nañ ba pare ñu ñëw ñu am possibilité tànn fi te ci ñooñu incha allah ñooñu lañ leen di placer en ministère de la formation professionnelle de l'apprentissage et de l'insertion mu ngi lëkkaloog ministère de l'artisanat notamment ak direction de l'apprentissage ci ay projet ak programme yoo xam ne ñu ngi ci ministère bi lu mel ni PEJA ñu gis leen fii lu ñu mel ni projet 1000 femmes ñu nekk fii ñooñu ñëpp ñu nekk ay projets yoo xam ne projet ministère bi la di yëngu ci wàllum secteur informel bi ak artisan yi nga xam ne formé nañ leen pour yombal seen insertion jërë ngeen jëf